waaw kon salaamaaleykum ñu ngi siyaar mbokk taalib yëpp di siyaar ñëpp rek seen mbokk taalibe mooy sàkkuwaat bu baax ci mbokk taalibe yi ci sunu seen bii di Fallou Café TV officiel mooy sàkkuwaat ci ñëpp rek ay abonnement yoo xam ni dina gën a mën a yaatal liggéey bi ndax day mel ni day am jotaay yoo xam ni dañ koy bëgg a ànd ak mbokk taalibe yi def ko live te loolu du mën a ne fii ak amoo 1000 abonnement loolu waral ñuy sàkkuwaat bu baax ci mbokk taalibe yi ay abonnement comme ni ko vidéo bi wane ndax fii ak amoon 1000 abonnement rek doo mën a def live YouTube loolu la tëral kon ñu ngi sàkkuwaat bu baax ci yéen ay abonnement ngir ñu gën a mën a yaatal liggéeyam ndax yenn saa yi dañuy tombeek ci ay waxtaan yoo xam ne ay magum taalibe ñoo koy def te waxtaan bi day kawe lool te day bëri njëriñ lool te dañ koy bëgg a bokk ak mbokk taalibe yi waaye du am fii ak amuñu 1000 abonnement ñu ngi koy sàkku ci yéen bu baax.